assalamu alaykum mbokk yi konté la alarba fukki fan ak ben ci wéru koori ci atum jooni ak ñent témir ak ñen fuk ak ben ci gadda yoonte bi sallallahu alayhi wasallam depp ak ñett fan ci wéru suyé ci atum ñaari jooni ak ñaar fuk fukki fan ak ben nak bokul ci limbi fatti kon bis bu rafet la manes na ci atak ab sey wala yeggale ko ci wala sañ ci kër wala tambali ci dara ak yu mel na ñom bu dé bisub alarba bi liñ ci téré téré watandiku moy ku ci watu wala ku ci sangu wala ku ci foot wala ku ci taggo liñ ci gëna tamu nak mom alarba bu tassé bis bu rafet moy ku ci tambali dara wala ku ci dalo ñaanuk bis bi yo yalla ma ngi lay ñaan nga mussel ma ci jangoro siti ak ndof ak ngana ak mbollem jangoro yu boni allahumma inni a'udhu bika min al-barati wal jununi wal judan wa min sayyil asqam hadith bis bi jele nañ ci abidar al-ghifari yalla nako sunu borom dole gërem mu wax ne yonnati bi sallallahu alayhi wa sallam neenako ndax duma la xibar baat bi sunu borom gëna sopp mu ne ko yow yonante bi yalla bi xibar ma baat bi sunu borom gëna sopp mu ne ko sunu borom baat yi mu gëna sopp moy subhanallahi wa bihamdihi hadith bi muslim moko netali waxtu julli suba dañ ko julli juroom waxtu tegal ñaar fukk simila ak juroom tisbar fukk waxtu ak ñetti tegal fanweri simila ak ñaar takusan fukk waxtu ak juroom benni tegal fanweri simila ak ñaar timis fukk waxtu ak juroom ñetti tegal fanweri simila ak ñet gey ñaar fukk waxtu tegal ñen fukk simila ak ñent lolu moy waxtu julli ci touba ak liko wër bu fekke ne ko touba soko fete penku ñaar fukk ak juroom ñaari kilometre dina wañal benn simili soko fete sowu ñaar fukk ak juroom ñaari kilometre dina yokal benn simili soko fete ganar wala salum téméré kilometre dina yokal benn simili jant bi dana fenk juroom benn waxtu yi tegal ñen fukk simili di so fukki waxtu ak juróom ñeent yu tegal ñaar fukki simili ak juróom ñaar yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin.